Je suis l'exemple d'un parfait prétendant. L'akbar, il est kagine. Mané le Cheikh Diallo des CD yi nga xamne ko def nako ci terminal bé waaw. Ci lu jëm ci walum CD média. Moy ciola dé ma ngay jax jaxé. Direct téléphoné. Waye nak mënul duggal Karim Wade dé. Dédé la ko ci jéyene kayne ko akay. Akay Cheikh Diallo momé waaw. Dal di dé muju nangou dé. Dal di xamlé carrément. Né manam kon turum dongo lañ fa def dé waye du ci dara. Ci société bobé bi CD média. Ci CD média. Mom Cheikh Diallo momé ci tribune yene kay. Ci lu jëm nak ci walum taxawaluk société bobé di CD média. Né na doguga bañ koy défar fukki fan ak ben kon ci wëru mais la mbir ma dor ci digënté kon Karim Wade mi lé ak maître Patricia Ledjo ci bureau Karim Wade na ci immeuble Tamaro ci la Karim Wade kon joxé ndigal la ay instruction ci sama téway man Cheikh Diallo ngir ñu taxawal na kon société wowe parce que nak dañu amon kon am projet ngir taxawal kon ab groupe de presse bo xamni day am radio am télé ak ki bagas ba élection présidentielle ba kon djégé sé la ab big ci loxo estilo alamé Karim Wade dina kon téla santé leuf le notaire ba té mom Karim Wade ci bobom mo danel société bi CD média ni tour témèr bo djël nak manam kon ta action ya alal dia mo yëkëti ñaar fukk ya jox ma té ndortel ga gannaaw ga tamit lama ca tégué la témèr bo djël fukk manam kon muy fanwer ci témèr bo djël lama jox djurom ñaar fukk ci témèr bo djël ya def mu jox ko kon Patrick William ñaar fukk fa nak djurom ben ci rek octobre la carte galère ñu formaliser la Karim Wade ci bopom la lay wax ni mo recruter kon maître Momadou Diop dal di koy le président un conseil d'administration diko fay 1 million wéru dé yëkëti kon ab auto marque ba Ford la jox ko ko Cheikh Diallo tawal fadir yamu ta parce que néna Karim Wade koy daf ma wacc té tribune yéne kay Diallo jëri né bu dé wor guñ dëkk kay c'est Karim qui m'a trahi le premier mom mo mëñ dëkk wor enquête yéne kay né lu jëm nak ci kan mom mom société bobé ak nan lañ ko toggé waaw CD média Cheikh Diallo day da wacc kon ci kaw Karim Wade la la wax mom Karim Wade mo mé ma nga ta kasso bu ba légui ni la dé ka xofé ci kasso ba nak moy ki nga xamni kon mom mo roy étudiant Bassirou Fay Allahu Akbar ci wël yéne kay né naw nak momu jakarlo kon ak atekat ba day mom dom bon wali ma nga jakka soba de meme budé sax kon wedina wal fadiri né té nak lañ koy wadjal day marti tali manam fa ñuy até ray katu ni jak def katu lo xor ya assise da melni loloy bëgg leer ci tombon wali dé mom tombon wali mo mé sit ko ci jéné na dossier day ma o semu djouf moko mu djior dir bi ñéne kay né tombon wali kay kon légui nak ma nga ci rebeuské waye avocat am di maître Bamba Cissé né na ñi nga xamné nak ñom no def gra wali gi waaw ba légui ni lekol ñi ngi ci mbéd mi di lambar lambar kon di doxé seen soxla keneen ko xamné tek nañ ko loxo libération yene kay neena moy doomu Idrissa Seck bi di Abdoulaye Seck la ilaha illallah ta France lañ ko ko defé manela 241 km/h la don daw ta kaw taliba waaw ba ko gendarme aveyron arrêté ne ko gennel sey kay passeport diplomatique ba la genné ñi ne ko ay kayitu auto ba nekata auto ba amul kay eh way samba ci la clipé France yo ye dal di bindé na clipé Sénégal kon ñe nek ci ambassade Sénégal ba nek ci Paris ci Dakar ñay jël jog gi le président waxé né sénégalais dal fét rek direct info mom def ci ab reportage ci le président wax waye day nañu dajel waaw di cheikh neena president Macky Sall mo jité rewmi wara jël nak ay dogal yu saf saf yëkëti ay daan lal ko ci ndoddu ñi nga xamni kon duñuy nango liggéey té Macky Sall nak buy def lolé nako jambalé ci buntu kërëm la ngay santané sangu day fekk ngay ragu waaw ci administration ba la wax dug 8h wacc 9h liggéey rek dalé ci la ngay liggéey ci Thiesté Grand Place té ñangaay faxas mbéd ma dégër fisma ci Thiès waaw dalé ci la kay ci ay tanku Khalifa Sall la nek té mo yéne kay né ci Thiès ko ké Marcel Sam lal li nañ leen dé ci kanamu tak dér yalla dé ci kanamu Abdoulaye Wade nak le comité directeur bi di amé tay la c'est ci permanence parti démocratique sénégalais le mbir momé di amé la nara amna ci 2017 nara jax le ko tiéné kay né abdou mbaw waw ci candidature du parti socialiste ci 2017 né na parti socialiste waw mané la lu ñi moy ñak ci bilan Macky Sall bi le PS sera totalement comptable du bilan la c'est yeng yengal gi xamné nak amna ci ndaw APR yi mbir ma yengalul abdou mbaw dédé ci wal yéné kay né université républicaine gogé nga xamné amna ñeen ño xamné né né nañ ko ak xex ba ngay continuer ba légui dé momadou sall néna université bi dañu koy amal ci semaine bu muccu ci wéru octobre waaw té lolay day tomber ak ubité l'école bi tomber tamit ak examen tomber tamit ak président di def kon tourner ci walu gé té ñi nga xamné nak manam kon ñom ñoko jité ni lé dañ leena gagné kon ci élection ci sénu gox wara tuñu jité dara biram fay ci lacé ñi nga xamné ño nek ci bankasu parti bi président
mo len fal dem na ci lambu je suñu lambu ne moto day digante am ak bombardier waaw neena mom dal mi ngi entraîner ak lu meuna xew elek xarañ lo ababakar mbay mi ngi entraîner euma sen nak neena nekul ne balla gay kesse la tek ba de yene ka gi ne aziz nyaay waaw bayina beure nak legui illa yawmidin complètement définitivement de way nyaay yene ka gi ne en kay même combat gri bordeaux tay zen ab commission bu ndaw la aziz nyaay defar moy organiser lambu jojé xawma kan de way man ay dara karara fuma deggati lamb bala ñu naan mbeur yaangi mané mess daw daw ca ba ngay amé ay tank ndax bakkan jamm la bëgg liñ ma won ci stade amadou bari bu geejjaway bi barki de mbo ñay tecc sama yaram bi ba sama baat bi dé ma fébar né yaati yaacharal non mbeuri dal merci et tejeul yow mbeuri merci kon tejeul